waaw salaamaaleykum sama gars yi gis ngeen photo Ousmane Sonko démb bi ñu bëri partagé ka ñëpp di si commentaire mais daa am laa xamante ne ba amee ñàkk a seetlu bëriwul pour ne pas dire kenn seetloo ko man kese seetlu pour bañ a wax loolu parce que ñi yemuñu ba amee ñàkk a seetlu bëriwul mooy xool leen tableau bi bu baax ngeen jël chiffres yi 1 8 9 2 ngeen additionné lépp maanaam 1 plus 8 plus 9 plus 2 ngeen xool résultat bi ngeen teg ne rek ngeen jël jour appel procès bi 5 astafurlah 8 mai 2023 ngeen def 8 5 2023 ngeen additionné chiffre ba nekk comme ni ngeen ko defee si chiffre yi nekk si tableau bi da ngeen di trouver même résultat te li ngeen di trouver noonu am na lu muy wax pour ngeen xam loolu nag da ngeen di abonné wala boog ku trouver chiffre bi rek nombre bi nga commenté ko am na lu mu wax prochaine vidéo bi dinaa ko expliquer avant boobu nag ngeen abonné Mbaye Mandaw TV YouTube TikTok Mbaye Mandaw Facebook Ababacar Mbengue mi ngi noonu wax leen daal alhamdulilah rek loolu laa leen mën a wax yàlla ay mbirum fu ne la koy wane macha allah.